toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. bi loolu ameet wax naa leen ndab li am na ay mbañ yooyat ba ma leen ko waxee ñu ànd ci ak man te di ko doxalit bu baaxit nag ndax dama leen ni ndab li moom deesu ci def aw des kenn ku ne la nga xam ne bu sa doom génnan kër gi ba añ jot néew fi na nga koy tibbale jàppal ni ki ngay tibbal sa doom la na ngay tibbaatee rek nga tibbali ko noona te bañ caa def aw des bañ caa def it loo xamante ni boo gisuloon koo ko jox da nga koy tuuri bi ma ko waxee ak ñoom noonu it wax dëgg yàlla ñu rafetlu ko dox ci ànd ceeg man doxin wu rafet nga xam ni ndongo yi bénéfice nañ ci seen waxtu ndax buñ musaa wàcc ñu ngay daal di raxas seeni ndab di diglu man leen màjjal jot nañu dem diggante bi ñuy dem ak bi ñuy dellu si sëriñ daara bi ci boppam sax day bénéfice foofu ndax xam nga ak njaboot lu toll ci ab lim ñu génn ci waxtu wi fii ak dellu suñ ñoom ñëpp ba toog ci sa kanam sa xel du dal bi lii amee nag yàlla dogal gis nga ni mu demee léegi suñ wàccee ba julli tisbaar ba noppi ñu dem ci seen teeg bakkan kenn ku ne ma yebal la kër ga nga war a dem nga dem fekk ñu tibb bool ba tabarak la defar ko defar boo xam ni mën nga koo jox ku ne. sa jëf ji ngay jëf da ngay xool famille tab bi fépp yow bu donga daara bi xéewloo xéewal ga muy xéewloo sa jëf tàbbi na ca bu naanee ndox sa jëf tàbbi na ca ndax bu fekkee wax nañ ni dañuy yóbbu ay paan ay sooy naanukaay ay pot yu ñuy naane bu solee yére sa jëf tàbbi na ca ndax bu tilimee da nga ko yóbbu ñu fóot ko delloo si waatal ko mu sol daanaka day mujj dañuy seen loxo day daj daara yëpp lu waa daara jénguti rek loxo la ahlul xidmata ma nga ca loolu nag bu fekkente ne maanaam ku not da nga notti yaakaar naa loolu bu ñu ko nottee bu la nee fay gi dana doon àjjana boo mutul sax boo ca farloo lool da nga mën a yóbbaale sax ñeneen seen liggéey daal wax dëgg yàlla ñun nekk gën ca nekk ak gis gën ci gis suñu bopp tax na daanaka duñ mat ñoom seede ndax am solo goo xam ne bu ñu toogoon fii di wax li nga xam ne mooy seen njëriñ ci daara mën nañ fa yàgg lool te duñ ko xaajale ba koy matale. Ahlu Xidma am na ay soxna yu ci nekk ñu naan leen ay ndeyu daara saa su ne ñu ne di taxawu ndongo yi ci lépp loo xam ni moo jëm ci seenug dund ak seenug nekkin lépp mën a ñoŋ liggéey bu ni mel nag ñu ngi ciy soññu mbooleem soxna yi nga xam ni bëgg nañu ànd ak ñoom liggéey bu am solo bii. mbootaayu ndey daara yi ak baayu daara yi di leen soññ bu baax a baax ci liggéey bi ñuy liggéey di liggéeyu lislaam mooy jàppale daara yi ak ndongo yi ànd kook bàyyi daara yi ñu ngi leen ci woo bu baax di leen ci soññ ci jàppale daara ba nga xam ne ni daara du tumuranke ñu toppatoo leen ba nga xam ne dinañ mën a set di leen fóotal ak di leen joxe saabu ak di leen tibbal ba duñu xiif ba duñu yalwaani nga xam ne nii ñi nga xam ne nii dañuy contre daara mooy waa Occident yi duñu mën a am awlay ci daara yi loolu ñun jullit yi ñoo ko mën a def ndax kat cin moom lu mu xat-xat bokk xorom lu waaye xat-xat war a mën a jàppale daara te xam ne boo ko defee doo ko réccu. liggéey bi nga xam ne moom la Ahlu Xidma ndeyu daara yi di def nekk na liggéey boo xam ni waajuru ndongo yi sant nañu leen bu baax a baax ndax lii ñoom la waroon Ahlu Xidma wëlbatiku di leen ko defal moo tax ñu soññ mbooleem waajuru ndongo yi ñu ñëw tàbbi ci liggéey bi. ci liggéey bi nga xam ni dañ koy liggéey jëme ko ci daara muy bool yi ñuy tibbeele ndongo yi yooyu maanaam ñu ngi ci woo képp ku ci mën a dugal sa loxo loo ci mën a dugal rek baax na ndey daara yi ak bàyyi daara yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ndax ñoom ñooy dalil yi ndax ñoo jiite lépp. xale bi ci daara ji jàng alxuraan dañ ko war a jàppale waaye sa doom ji nga jur rek lekk mag naan ak tëdduwaayam doy la sëkk nga bàyyi xale bi nga xam ne ak gisul ndeyam gisul baayam xamoo ko nga bàyyi ko seetaan ko. loolu rafetut kon war nañoo fonkaat xale yi ci daara ji bu baax a baax di leen tibbal di leen fi ngay tibbal sa sëriñ bi nga yaakaar sa borom kër
ak di fa tibbal sa doom ji nga jur nga fay tibbal xale bi nga xam ne mooy donga daara bi ci daara ji kon ñu fonk donga daara yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji di leen jàppale di leen fóotal di leen baleel di leen toppatoo waaye sa doom sollu set sangu ba set di lekk ba suur xale bi nga xam ne yow mi ci mbedd mi xamoo ko. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.